ñaareel bi ay bind yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci wàllu jikko ak melokaan. bu njëkk bi mooy njariñul gëm yàlla ak doyloo ko njariñ li mu am ci ab jullit ndax sëñ bi dundam gi yépp day wane jaam bu wakkilu ci boromam. ngëm yàlla gu mat sëkk moom la jóge woon ngànnaayoo wakkilu ci suñu borom doyloo ko, xoolul benn mbindeef, du jàmbat kenn, rafet njort ci boromam, sàmmoonteeg teg gi ñuy war diggante ma borom te lépp lu mu dogal mu neex ko. bi mu demee ba am loolu ci la am pas-pas, am yëg-yëg, fas ci xolam gëm ci lu wér ci ne njariñ ak lor ci suñu borom dong lay jóge. jugewul ci ñu weex ñi, jugewul ci ñu ñuul ñi, jugewul ci ñu baax ñi, jugewul ci ñu baaxut, jugewul ci soppe yi, jugewul ci ñi nga xam ne ay noonu lañ. moo tax mu doon wax man zanna ghayra llaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. képp ku yaakaar ne am na kenn ku mën a jëriñ wala mu mën a lor ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kooku àdduna ak alaaxira ci coono lay dëkk. moo tax bi mu amee pas-pas boobu nag moom ci borom digganteem ak borom doyloo ko ci lu wér, moo tax mu mujj amul benn mbindeef moo xam ne mu ne amul benn mbindeef mu muy ragal lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwadtu amriya ila rabbi sama. amul benn mbindeef moo xam ne daal maa ngi ragal ci moom lor ndax jël naa sama lépp teg ko ci loxol suñu borom. bu ngeen xoolee bëgg na loolu ay jëf yu mu jëf yuy wane wakkilu bu mu wakkilu ci borom. wax na ne keroog bi mu nekkee Ndar ñu koy bëgg a yóbbu ci géej gi te demagut fanweeri fan ak nangam yooyu mu fa def, nee na toll na ay jamono magi njàmbur yi kilifa yi am ñu fa ñëw ci moom ne ko kat dañoo bëggoon nga may ñu wax ak tubaab yi tinu la ci ñoom, ñaan leen daal nag wax dëgg ñun xam nañ li nga mel, ñaan leen ngir ñu bala bañ laa génn dëkk bi. wax a wax seen wax yu rafet bi pare nee na ma sant leen ne leen nag xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al-aslahu li. nee na ma ne leen sant naa leen gërëm naa leen, waaye nag bàyyi leen maag suñ borom rek. suñ borom moo ma gën a yërëm ci yéen te moo gën a xam li gën ci man, kon génn leen ci. roy ko Seydina Ibrahim te la ko malaayka yi waxoon mu ne leen suñ borom xam ñoo xam ne maa ngi fi rek doy na ma sëkk. boobu sëñ bi lu bu ne woon waaw rek lu génn ndax ñooñu dañu ko lijjanti, mu ne leen génn leen ci rek waaye woon suñ borom. loolu wakkilu gu mat sëkk bu mu am diggante ma boromam rek moo ko may te dañut ci loolu. gis ngeen ba keroog bi muy génn Daaru Manaan te kenn ci seex si xaaju ci kanamam ne ko may ñu rek, jox ñu ndigal dimbali ñu. tubaab yi moom balañ dafee génne ñii lay jël si danañ leen faat ñoom ñëpp wala ñun ñu faat ñu bañ jeex ñun, waaye yow booy génn doo ñu fi ba. nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah. ne leen lii ma ne soxlawuma ci ab xarit, ragaluma ci am noonu, te sama mbir ci loxo suñu borom képp la nekk. te sëñ Basiir nee na boobu murid niñ toll néewuñu doole, buñ songoo woon ak gaa yi dana metti, waaye murid néewuñu doole boobu. waaye sëñ bi ne leen bu ci kenn dugg, moom naka jekk liggéey bi bàyyi leen mag suñu borom ak lay wax, mës na nangu kenn dugg ci. moo tax Cheikh Sidiye sax bi mu koy tàgg gis ngeen bi mu koy tàgg ci xasida googu am Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha da koy ne sëñ bi daal xéewal la bu suñu borom baaxee mi def yëpp. wax nañ ne xasida googu indi woon am na ku ko doon jàng yooyu sëñ bi di jàng bayit yi sëñ bi di déglu muy jàng di tari ba mu agsee ci bayit yi ñu naan yarda isa jalasat umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. ne kat moom lépp lu xew da koy gërëm, da ciy bëgg ndax day xam ne suñu borom a ko dogal. wax nañ ne sëñ bi bi ñu jàngee bayit woowu dafa wax ne alaana madaxanaa daane waa mi ngi may doog a tagg nag, nga xam ne li mu wax ci ne xéwalu suñu borom laa ak yooyu yëpp waxut dara, waaye bi mu ne ku nangu lu suñu borom dogal la rek yëg na ne tagg na ko léegi. mooy ab jullit day nangu dogal suñu borom tey day wakkilu ci moom. kon loolu bind la buñ mën a jëlee ci ak dundam ci ne kat gëm yàlla ak wakkilu ci moom lu am njëriñ la ci dundu jullit bi. bokk na ci it yiñ ci mën a jàngee ci ak dundam mooy uluwul himma, mooy yitte ju kawe. njëriñ bi nga xam ne am na ko ci ab jullit, yitte ju kawe. yitte ju kawe mooy lépp looy bëgg ci lu baax nga bëgg la ca féete kaw, la ca gën a kawe rek. xam ngeen ne sëñ bi léppam loolu la. bi mu ñëwee dafa jël batam teg ko ci ne li mu bëgg a nekk mooy abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ñëwee mënoon naa jaar rek yoon wi baaxoon a jaar nekkub sëriñ lii di fi ay am ñu muy jàngal, waaye def ko daa xool lu gën a kawe loolu mooy li mu bëgg a doon mooy abdullahi wa xadimu rasulihi. daj ci lu ne loolu moo ko génne fii, moo ko yóbbu Gabon, moo ko teqalee ki njabootam, moo ko def lépp ba ni ko suñu borom mujjee baaxee ko mu am loolu noonu
ba mu mën a yëkkati loo xam ne nazaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim ba ni ko suñ ni mu waxee ne suñu borom sekk na ko ci mbindee fi ber ko fële te it képp ku ci am tawfeex xamal na la ne la kii moom mooy al abdul xadim muy li ko taxoon a jóg mu yitte ju kawe jooju ndax bu mu ñëwee yitteem ju kawe fépp da ciy fës gis ngeen loolu Sëñ Abdou Lahad di nettali ci bi sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xam ngeen ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ci tasawuf ne jullit bi bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran ci lu dul ay nelaw mooy seetaan yi mënatu koo yàqal ci dundam mucc na ci seetaan dootu ko yàqal waaye kon mënoon naa doy loolu ndax sëñ bi fi mu bokk moom lañ fi njëkk a dégg ku am loolu askan bi mu bokk te askan bu baax lañ ku ci am loolu ci moom lañ ko njëkk a dégg waaye bi mu gisee loolu doyu ko daa mel ne da ko yokk aw mar di ko sëñ Basiru di waxee si ñun mu wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko li mu bëgg mooy bokk ci ñii ànd ak moom muy ahlu badr ñu wax ko la cay tegee lii kat ku mas a toll fi nga toll mas na koo bëgg waaye buñ ko waxee li ko koy may da ciy génn ndax nanga bi natt lañ lay teg te boo delloo ginnaaw lu toll ne tarfatal ayn da ngay ñàkk li nga amoon lépp waaye ci yitte ju kawe yi mu ne moom di bind du ruugi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye bu ñu ko mënee garantir ruugi moom jomam attan na ko bu ñu ko mënee garantir ruugi moom jomam attan na loolu mooy yitte ju kawe dëgg-dëgg mu siñeente yéen sansalante loolu mu dox ci loolu ci la daj lim daj lépp xam ngeen loolu koor gi la ci korite gi ci la génn dem Mbàkke Baari ci safar ga lañ ko fi jëlee yóbbu ko ci géej gi del si waatu Tuubaa moom loolu keroog dañu gisee coono yooyu yëpp mu daj ba suñ borom mujj ko fay nag mu ne addaniyallaahu min ahli badri loolu mu signé woon yéen sallam mu mujj suñu borom defal ko ginnaaw bi mu ci doxee kon loolu lépp day fësal rek ne yitte ju kawe lu mënta ñàkk ci jullit la sëriñ bi du bëgg lu tuuti loolu ne rek la ca gën a kawe lay bëgg bi mu ñëwee dafa fekkoon ñuy wax alfadlu lil mutaqaddimi wala maa asaha ilmu man taqaddama ne daal rek ngëneel li ñuy jiitu yóbbu nañ ko moom bi mu ñëwee mu ne déedéet ngëneel ci loxol yàlla képp la nekk jagleelu ko benn génération bàyyi beneen jagleelu ko wenn xeet bàyyi weneen ci loxol suñu borom la nekk te suñu borom amul démb ak tey ak suba moom temps ci ñun la am waaye suñu borom amul loolu mu xam ne moom li jullit bi war a jàpp mooy ngëneel ci loxol yàlla la nekk te ku ko sàkk mu jox la ko mu nekkoon ci tarixa xaadiriya xëy bi mu gisee yéen sansam daal ne daal mbir yi ni mu ko gisee moom ñii nga xam ne ci yéen sansam la ñuy jëlee moom foofu la bëgg a jëlee ci nit ñëpp maanaam ñii mënees na leen def ay nawle li ñuy baax moo tax bi mu ci jotee rek ci yéen sansam mu wax ne sëriñ si kat ñi ngi doon topp ñëpp ay weer lañ ak ay biddiw am nañu leer wax dëgg yàlla am nañ njëriñ waaye nag leeru biddiw ak weer bu ñu koy wax mooy jant bi dafa génnut waaye jant bi su xasee génn soxlaatuñ biddiw ak weer yi te nee na gis na jant bi te jant bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaa'i wal qamar jant bi génn ko tax na ba xoolatuma weer yi ak biddiw ndax soxlaatuma leen daal di dox ci loolu nag wéy ci ba ni ko suñu borom baaxee daañu baax ñi li ñu amoon ci seen i tarixa bopp mu am ko ndax xam ngeen tarixa yombut tarixa yi am ci alamul islam bi yëpp bëriwut fu mu daxawaat yi ci biir tarixa yi ñoo bëri maanaam benn tarixa boo am ay woote ci biir loolu moo bëri waaye tarixa yi bëriwul yu néew a néew la sax bëri na sax yu ñuy woowee ay tarixa yoo xam ne ay daawa lañ fi mu ne mu dox ci loolu kon moom sëñ bi ba suñ borom defal ko tarixaam muy kenn ku ñu njëkk a xam ci nit ku ñuul ku ko am moo tax daana wax taalibe ne leen lan yetu la sanadu ko buum gi leen di jokkal yéen sallam du gudd ndax da ngeen naan man mii ne moom ne leen buum gi leen di jokkale yéen sallam du gudd ba fi mu ne nii mën nañoo gis ñoo xam ne seen diggante ak yéen sallam ñaar nit fi dox ñaar maanaam ku mel ne sëñ Muntaxa ci sëñ Basiru la jëlee mu jëlee ci sëñ Tuubaa mu jëlee ci yéen bi sallam loolu moom gis te fi mu ne gis ci suñu gox yi yëpp ku am lu yées juróom-benn jàpp juróom-ñetti nit yombut te sëñ bi la doon wax ne leen lan ngeen wala sanadu ko bu ngeen ci jàppee buum gi leen di jokkale yéen sallam du gudd taxawaay boobu mu amoon nag ci xam le ne ngëneel ci loxo suñu borom la ne benn jamono moomuñ ko beneen ñàkk ko amul wenn xeet bu ko am beneen ñàkk ko loolu sëñ bi da koo jëf ba pare da cee fësal ñaari mbir yu am solo maanaam li ñuy wax ay rupture ay révolution yu am solo la ci def benn bi jëm ci wàllu xeet benn bi jëm ci wàllu jamono ndax bi jëm ci wàllu xeet ok kon ñu nuyu sëñ Hamza moom suñu soxna bi di ko siyaare di ko jox wàcc waayam kon ñaari
ñaari révolution yu am solo la Cheikh Khadim def ci jëf jooju mooy fësal na ci bu baax ne ngëneelu suñu borom amul benn xeet wu ko moom bàyyi weneen ngëneel tamit amul jenn jamono ju ko moom bàyyi yeneen mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi ne der bu ñuul kat tekkiwut xel mu gàtt wala ñàkk a mën a àgg fenn fi ci xam-xam xam ngeen ci beneen Masaalikul Jinaan bi sax waxaat na fa lu gën a kawe ne fa laysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi xismi nekk nit ku ñuul kat téewut a mën a am maqaama ak daraja yu mag ci suñ borom loolu sëñ bi dagg ci ay xalaat bu juunu bu nit ñi amoon ci wàllu der bu ñuul mu wane foofu ne mbir mi ngëneelu suñu borom loolu néewut ci ay der bu ñuul ak der bu weex ak der bu xonq néewut ci loolu waaye mi ngi nekk rek ci pas-pas ci yitte ak ci góorgóorlu